mbokki internet yi nga xam ni yéenay seetaan NDC TV Sénégal ñi ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm fii ci NDC TV Sénégal yow mi seetaan vidéo bu fekkee abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi activé cloche de notification bi ndax vidéo bu ñu dugal nga mën ko gaaw jot xibaar li ci gën a fës dañ koy doole ak déclaration bi nga xam ni Serigne Mountakha doon na ko amal ni ki démb xalifa général des mourides ak porte-parole bii di Serigne Bassirou Abdou Khadre ñoom nag dañ amal benn ndaje démb ànd ci waa ak gendarmerie ak waa police ndaje moom nag li ko waraloon mooy maanaam kaaraangeeg dëkk ba ak sécurité ba nga xamante ni moo soxal dëkk boobu di Touba Mbacké ñaawteef ya nga xam ne ña ngi ko fay faral di gis mooy tuxumaag naan maag ya nga xam ne ña koy def sax ca dëkk ba dañuy làqutu di ko def loolee nag la Serigne Mountakha ginnaaw ba nga xamante ni tegoon na loolu ci loxo Safinatul Aman te Serigne Modou Lo Ngabou nekk ca bopp ba moom Serigne Mountakha sax ni ki démb xamle na ni maanaam moom daal moo sàkk woon ci Serigne Modou Lo Ngabou daal ñu teggandeegul seen loxo en attendant ginnaaw buñ ci waxtaanee ak président de la république naka noonu tam waxtaan ci ak porte-parole bii di Serigne Bassirou Abdou Khadre daal dinay jël ndigalu teg loolee ci loxol gendarmerie ak police daal ñoom ñuy saytu lépp luy kaaraangeeg dëkk ba daal léegi teg nañ ko ci loxol gendarmerie ak waa police Serigne Mountakha Mbacké moo doon amal déclaration bu di xam leen daal maanaam dëkk ba ki nga xam ne moo sos dëkk bi moom jaamu yàlla rek moo taxoon mu sos ko lépp luy ñaawteef ak képp koo xamante ni bëgg ngaa amal lu bon daal na nga sori dëkk bu sell boobu di Touba Mbacké loolu nag te nañ ko ci loxol police ak gendarmerie Serigne Mountakha Mbacké doon amal benn déclaration ni ki démb ñu di ko ñaanal Mbacké bala mu yàgg fi lool ca ànd ak wér. naka noonu tam ba tey ci wàllum xibaar tey jii ñuy fàttaliku jàmbaar ja Serigne Saliou Mbacké doomi Cheikh Ahmadou Bamba ja Xaadimu Rasuul moom nag ñu ngi tey jii ci 28 décembre bii nii ci la ñu tàggoo ci tey jii 2022 ñu di ko fàttaliku 28 décembre ñaan yàlla na yàlla yokku leeram tas ñu ci barkeem bu baax a baax Serigne Saliou Mbacké sàmm njaboot gi mu fi bàyyi yëpp yàlla na yàlla suñu borom teg ci loxo bu baax a baax ma ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Cheikh Ahmadou Bamba defoon ci mag ñi macha allah yàlla na yàlla yokk leeram. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee Touba googu dana ñëw fii ci Dakar waa coalition Yewwi Askan Wi nag ñoom doon nañ amal niki tey ji benn janoo ak taskati xibaar yi Ousmane Sonko nag moom bi mu jëlee kàddu ga la mu xamle mooy nan waxante dëgg ndax lii yàgg na fi am loolu nag buñ ko déggee mooy li waral Ousmane Sonko di wax mooy rapport bi nga xamante ni Cour des comptes publié na ko ni ko fan yi teg ci maanaam teg baaraam tuuma nag ñu baree bari ci mel ni Mansour Faye ak ñeneen ñoo xam ni jox nañ leen ak ay ndombay tànk li ko waral nag mooy Covid 19 bi nga xamante ni jaaroon na fi ñu lubal ci ay milliards yu baree bari Ousmane Sonko xam ne lii daal du fi gan yàgg na fi ndax jamono pétrole bi moom mi Ousmane Sonko bi mu ci àddoo ba xam le woon ne ak lubal gu métti am na ci ñoom dañ koo soofantaloon gëmuñu li mu doon wax ba waa BBC Afrique ñoom ñoo ñëwoon daal def benn reportage ci loolee ci lan door a xam ne daal li Ousmane Sonko wax dëgg la waaye boo xoolee ñan ca tegoon loxo ñan ca jàppoon ak ñoom ñëpp boo xoolee mujjul fenn ba tey moom Ousmane Sonko mi xam ne maanaam chaque année daal Cour des comptes dina génne ay rapport ak OFNAC ak ñeneen ay kër yeeg yëpp waaye ñi nga dégg ñu leen ci tuumaal ñëpp du mujjee fenn ana ñu fi doon raxas ay faux billets ana ñu fi jàppoon ci passeport diplomatique yi ñi ci jàppoon ba léegi mujjul fenn lépp daal loo fi dégg daal daanaka ci coow lay mujjee rek waaye du mujj fenn loolu nag jot na askanu Sénégal yeewu lii yëpp boo gisee fi ne boo gisee ñuy xoqatal journaliste yi yenn yeeg yu mel ni Pape Alé Niang lépp maanaam bañ ko fësal ñaawteef gi ñu dëkkee di ko def rek ndax fi ne ni Pape Alé Niang mi nga xam ne jàpp nañ ko moom Ousmane Sonko ba tey mi nga xam ne ni am na benn chroniqueur mu dégg mu naan Pape Alé Niang est-ce que li nga xamante ni mi ngi koy xeexee nii ndax bu génnee ci kasa bi warul teggi tànkam Pape Alé Niang du teggi tànkam mukk ndax moom journaliste investigation la liggéeyam lay def kon nag askanam du wor mukk askanam li nga xamante ni askanam wóoloo nañ ko daal ba di ko ci suivre xamee ko ci moom du mas a jóge ci yoon boobu muy kàddu yoo xam ne Ousmane Sonko moo ko yëkkati ba tey Ousmane Sonko di xam leen ñoom ñëpp xam nañ ni li xew dañ cee dëgg nag seen tànk waaw ba tey daal muy xam le ni réew mi askanu Sénégal ñoom ñoo war a yeewu ngir révolution war a am fii nii ci réew mi askanu Sénégal nooteel jeex fi ba abadan ñu tàggoog dundu gu cher gi ak nettuwaayu réew mi ba tey de moom Ousmane Sonko mi nga xam ne ni man mii de bis bu yàlla dogalee ma ñëkk ci bopp réew mi lépp li ma diggante ngeen dinaa ko def bala ngeen a xam ne li may leen wax ne du waxi kese yàlla suñu borom dénk ma réew mi bis bu ma yàlla dénkee réew mi lépp lu ma diggante ngeen dinaa ko def. concert casserole bi nga xamante ñu ngi koy bëgg a amal ca ngeen dégg am ñuy wax Serigne Modou Kara Mbacké yéen a ngi doon dégg ma ci benn sorte di wax ci affaire concert casserole bi nga xam ne moom dafa bokkul gis-gis ak waa Yewwi Askan Wi waaye Ousmane Sonko di ko xamal ne maanaam concert casserole bi ñoom xam nañ li xew bu baax a baax dufuñ dina jàpp leen concert casserole bi li ko waral mooy méttiwaayu réew mi ak jafe-jafe yi nga xamante ne Sénégal mi ngi koy dund te ñoom ñu jiite mel ni yëguñu ko ñu dëkk di teg ay nooteel ak ay jafe-jafe yoo xamante ni réew mi ngi koy dund
ñoom ñuy mel ni luy campagne 3e mandat naka noonu mu dem foofu ca Tamba jël ay nit yóbbu leen fa ngir ñu di ko teeru ñoom coalition Yewwi Askan Wi ñoom ko ci bëgg a amal Macky Sall tere la ko ni la du fi amee te ñoom buñ ko bëggee def ñoom mu am kon nag ñoom ñi ngi soññiwaat nit ñi ci concert casserole bi nga xamante ni organisé nañ ko le 31 décembre bii di ñëw bépp xale boo xam ni am nga juróomi at ba mag mu am 80 ans bu 20h ba 20h ba 20h30 na nga tëgg ay bool ngir naqarlu li nga xamante ni réew mi mu ngi koy doxee kàddu yoo xam ne Ousmane Sonko moo ko yëkkat ni ki tey jii bi waa Yewwi Askan Wi doon janoo ak taskati xibaar yi. ba tey wàllum xibaar Gabriel Kane moom nag mi ngi def benn tweet ci page Facebook am di wéy daal di soutien di jàppale kii di Adji Sarr di xam leen daal maanaam li muy dund nii métti na lool moom nag donte dundoon na ko sax waaye nekkul woon masseuse waaye dundoon na lu mel nii waaye àggul woon sax ci viol ba tey moom Gabriel Kane mi ngi xam leen ne daal histoire bi nga xamante ni Adji Sarr mi ngi koy dund daal moom dara ump ko ci xam na lépp nu mu demee waaye Adji Sarr na nga continuer muñ te xam ni moom mi ngi lay jàppale saa su nekk moom Gabriel Kane moo publié lool ci page Facebook. Abdou Karim Gueye xurum xaq moom nag daal dinay addu ci ginnaaw bi nga xamante ni Macky Sall dalaloon na rapport yi yenn ci ñoom fële ca palais de la République moom ba tey ñoom ñoo ñaanal sax kii di Abdou Karim Gueye xurum xaq njëkk ngir Macky Sall génne ko foofu ci kaso bi moom nag daal na leen tontu ca cellule ba mu nekk di xam leen daal moom yónniwu leen ñaanloowul kenn njekk moom mi ngi wéy di tëdd li nga xamante ni mooy penam ñaanul njekk yónniwu fa kenn kon daal nan xam ne ñoom ñoo ñu fa demoon demuñu fa ci turam waaye ñoom ñoo fa demoon rek ci seen coobaree bopp. Abdou Karim Gueye nag ñu fàttali leen ni moom ñi ngi ko arrêté woon te ñu doon ko ci kaso bi moom ak Cheikh Omar Diagne li ko waral mooy ginnaaw bi nga xamante ni ginnaaw bi nga xam ni Imam Alioune Badara Ndao génnoon na àdduna te ñoom ñu yëkkati woon ay kaddu naan Imam Aliou Ndao dañ koo sàkkal pexe kaddu yooyu nag waraloon ñu jàppoon ko moom mii di Abdou Karim Gueye xurum xaq ak kii di Cheikh Omar Diagne. Bougane Gueye Dany moom nag daal dinay addu ci li si 16 personnes yi nga xam ne ñu ngi ko doon fësal ni ki fan yi moom 16 personnes yëpp daal dañ koy seet si am naa ak ñoom relation yéen ngi doon dégg fan yëpp audio yi doon jaaba jonge Adji Sarr kaddu yi nga xamante ni audio bi nga xam ni seqoon na ko ak Baye Mbaye MC ci téléphone bi mu naan ko daal 16 personnes yëpp yor naa seen tur dinaa la envoyé liste bi. liste boobu nag bi mu génne yéen a ngi doon dégg ñu naan Bougane Gueye daf caa nekk ak Ahmed Khalifa Niass ak ñeneen ak ñeneen Bougane Gueye nag daal dina ci àddu tey ci benn vidéo bi nga xam ni 6000 problème moo ko ci doon introsé Bougane Gueye di ko xamal ni daal liste bi du 16 waaye 17 la ndax sama grand Ousmane Sonko moom moo ko mottali mu nekk 17 personnes muy kàddu yoo xamante ni Bougane Gueye moo ko yëkkati. ba tey wàllum xibaar maître Augustin Senghor moom nag daal dinay àddu ci sénégalais yi naan Aliou Cissé na dem dafa doy. moom daal dina leen tontu di xam leen ne daal Aliou Cissé mi collaboration ak équipe ak Sénégal ak fédération Sénégal dafay continuer moom daal contrat am dañ koy renouveler ba 2024 moom Aliou Cissé moom mooy continuer di yor équipe nationale bu Sénégal ba 2024 incha allah maître Augustin Senghor moom moo xamle kàddu yooyu noonu wuuteeg ginnaaw bi nga xamante ni Sénégal nag éliminé nañ ko ci coupe du monde bi Sénégalais yu bëri nan censé entraîneur Aliou Cissé dafa war a dem moom daal dina leen xamal ni Aliou Cissé du dem fenn fii lay toog ba ca kanam a kanam. ba tey ci wàllum xibaar bi nag moom xibaar bu tiis la muy accident bu métti bu am fële ca Kaolack ñetti doomi aadama ñoom ñoo ñàkk seen bakkan benn moto Jakarta bu ñu yéegoon ñoom nag ñoo mbëkkante ak benn camion boo xamante ni dafa paanoon ba gaare woon ci wetu tali bi mbir mi nag mi ngay xewee fële ca Lansoo à Koutal ma nga nekk ca département bu Kaolack mbir mi foofu la xewee ñetti nit ñoo yéegoon ci benn Jakarta ginnaaw bu rombee nag benn camion boo xamante ne dafa gaare woon ci lañ ko mbëkkee nag ba ñoom ñett ñëpp daal di ñàkk seen bakkan kenn ki sax amoon na ay gaañu-gaañu yu métti ban rawale woon ko ca hôpital régional Alaaji Ibrahima Niass waaye dafa mujjee ñàkk li nga xamante ni mooy bakkanam ñuy ñaan yàlla na yàlla yërëm leen xaare leen aljana way leen di abonné wu fii ci NC TV Sénégal ndax dafa jotee lépp liy xibaar yi wér te wóor jaa ngeen jëf